réew mi ñu ko tëggee c'est un régime hyper présidentialiste dañoo am président bi xam ne il est omniprésent il fait la pluie et le beau temps mooy nommé à tous les emplois civils et militaires moom mooy le chef suprême des armées mooy le gardien de la constitution mooy lépp daal mooy lépp président bu ñu ko amoon bu bañ loolu ci saa si li na fi jeex waaye président yi fi am yëpp dañ koo bëgg président bi fi nekk tey di président Macky Sall moom góor jigéen dañ koo financé ci campagne am dañ koo jàppale ci waxal ko ay góor jigéen sax passe nañu ñëw ba fii Dakar di ko campagne en 2012 ku mel ni Bertrand Lanoé chaque fois ma tudd ko mooy maire Paris dafa wax ouvertement ni Macky Sall mooy candidat moom góor jigéen la il s'est marié sax moom nëbbatuwul France moom ñoom nëbbatuwuñu ndax la loi sax jàll na foofu le mariage pour tous am na foofu ñoom nëbbatuwuñu moom dafa ne Macky mooy candidat ndax dañoo bokk ay valeurs yoo xam ne Macky moo ko doy pour xeexal ko valeurs yooyu te kooku socialiste la Macky du socialiste kooku nee na chrétien la du jullit kon ñoom ñaar gisuma wax dëgg yàlla valeur bu ñu mën a bokk bu war a tax mu mën a jàppale noonu Macky Sall c'est pas le seul ñoom Jacques Lang góor jigéen yu bëri nekk France dañoo wax ouvertement ne Macky mooy seen candidat moom la ñuy jàppale en 2012 Macky muy campagne fii góor jigéen yu bëri dañu doon génn def ay défilé ne ñoom Macky mooy seen candidat la ñuy jàppale donc kon président bi nga xam ne ay góor jigéen ñoo ko jàppale di ko wax ne ñun yaay suñu candidat man xaaruma ci président boobu mu dindi góor jigéen te encore que maa ngi wax chaque fois ma ne lu tumuranke la nag waaye wallahi ji nga gouvernement Sénégal bëri na ay góor jigéen gouvernement actuel la bu Sénégal donc ça a toujours été le cas du tey jii la commencé même sous Diouf on disait que presque 40% des ministres ñu doon fal ay góor jigéen la ñu donc aujourd'hui régime li ñuy woowee république laïque yi xam ne république yooyu c'est république satanique et luciférienne ndax pour ñu jot nguur jaral neen lu ne bëri na si ay pédocriminels bëri na ci ay homosexuels te bëri na ci ay francs-maçons ñi nga xam ne wax dëgg yàlla cercle yooyu moo gën a gaaw pour pousser le vers le sommet donc kon ñun le premier point bu ñu mën a régleel lii président bi moom xam naa ni du ko def kii ñu fi ne kon ñun ñoo war a xeex déjà am président bi nga xam ne jullit la teg ko ci bopp réew mi pour mu saafaral ñu loolu muy benn waaye ñaareel ba dafa am benn acteur bi nga xam ne acteur bu man jàpp naa ni ñoo gënoon mën a andi impulser ay changements muy les autorités religieuses muy sëriñ si malheureusement sëriñ si Sénégal dañoo am ñaari problème bi si njëkk ils sont pas organisés booloowuñu ñoom ñëpp pour l'intérêt de l'islam maanaam loolu amul Sénégal am na dëkk yoo xam ne am nañu ay conseils islamiques même bu dee informel même bu dee ñoom ñoo ko tànn defal ko seen bopp Sénégal jéemoon nañu ko def sotti waaye ba léegi kenn defatu ko donc suñu organisé woon am doléance ndax tafsir dama lay jox exemple rek imagine toi ñu amoon xalif général des Tidianes xalif général Medina Baye Mouride xalif général Ndiassane président Jamaatu Ibadou Rahman archevêque de Dakar ñëpp parce que ñëpp seen pas-pas àndul ak góor jigéen seen diine nangul franc-maçonnerie bu ñu bindoon ñëpp benn mémorandum ñoom ñëpp ñu signé ko ni lii on l'exige dañ koo bëgg def conférence de presse wax ko état duñ ñemee dellu ginnaaw ci la parce que xam na ni ñii ñoo am le pouvoir ñii suñu waxee dara état bi mënu koo dindi waaye ñoom mosu koo def ba tey defaguñ ko lu tax defuñu ko ñu si bëri xamuñu sa responsabilité aujourd'hui la mooy sa responsabilité dëgg-dëgg ci pencu réew mi dañ leen ci nax ba ñu jàpp ne waruñoo wax ci réew dañoo war a wax ci téere yi kese te islam dafa am ñuy wax islamu siyaasa maanaam politique elle est éminemment islamique mënuñu bàyyi penc bi ni muy doxee di taxaw naan di wax ay aaya yi si moom ci penc bi ni mu war a doxee la ñuy woo di ñu ko jàngal muy benn waaye ñaar ba da si am ñu bëri ñi nga xam ne ñoom yeewuñu sax si problème mu jamono ji li may woowee man la république privée du Sénégal dafa am ñeent ñi nga xam ne dañoo yàgg àndandoo def coalition di fitnaal askan bi après di noos ci kaw askan bi ba tax ñu am ñaari Sénégal yoo xam ne Sénégal yu ute lañ ñeent ñooñu mooy yenn politiciens yi du ñëpp nag waaye yenn politiciens yi état la ñuy dundee milliardaire lañu mosuñoo liggéey ndax ci état lañ ko amee dañoo ànd ak état rek moo leen jox xaalis jox leen ay kër yu bëri si dëkk bi jox leen ay oto yu rafet jox leen ay biens yoo xam ne wax dëgg yàlla suñu nekkoon ci état bu sérieux bi nga xam ne ku ñàkk jariñu ñoom waruñu mën a jariñu ndax ñàkkuñu ñaareel ba ay sëriñ lañu c'est des hommes religieux yoo xam ne c'est des mafieux ñoom ñoo pire politiciens yi amuñu entreprise amuñu business ils vivent de la machine d'État ak des fonds noirs yi nga xam ne caisse noire yi ils sont milliardaires comme politiciens yi te mosuñoo liggéey doon ñu ko seen i maam doon ñu ko seen i baay muy ñaar ñetteel ba c'est des hommes d'affaires yi nga xam ne nguur bu ñëw ñu ànd ak yow nguur bu ñëw bu fi PS nekkee dañoo amoon carte PS ba PS jógee fii ñu ànd ak Abdoulaye Wade instant bi ñu ngi ànd ak Macky Sall suba su keneen ñëwoon ñu ànd ak yow ndaxte état dafa mën a enrichir doomu aadama en un clin de temps di nga tey jii sa tafsir état bu décidé woon ne dafa lay def milliardaire léegi mën na la jox sax lépp luy marché ndox bu nekk ci biir Sénégal ci ministère yi yëpp la yaay jox ndox ministère yi lépp luy machine à eau ci direction yi ci ministère yi sama société yi ci camp militaire yi ci lépp luy officiel Sénégal dénk naa la ko loolu soo ko joxee benn yoon que c'est milliardaire bi da nga gis kon dafa am ñenn ñi nga xam ne ce sont les opportunistes de l'état yuy ànd ak état di jariñoo alalu askan wi ci kaw mbooloo bi ñeenteel bi nag c'est des intellectuels yi nga xam ne ñoom dama jàpp ni c'est des tailleurs rek ñoom ñeme nañ ci seen xam-xam
di sos di fent ak di fen pour layal état lépp lu état bëgg pourvu que dañ ci am ay retour ñoom ci wàllu koom-koom donc kon ñun lii problème bu ngandale bi nga xam ne man privé national gëw ma ne am na ndax fii soo xoolee Sénégal Macky Sall wax na ko bu demee y a plus de 250 entreprises françaises fii au Sénégal suñu industrie dëkk bi yëpp ay étranger ko téye suñuy wax économie lépp 75% suñu économie ay étranger ko téye